jaajëfal nañ yéen yi ñu topp suñu site bi di Buzz SN dañuy ñëwaat ak yéen ci seen écho du jour tey dañ koy dooree ak ki nga xamante ne si moo di Farba Ngom nekk foofee nga xamante ne si kon moo di ca Dubaï nag di lëmbee ginnaaw bi nga xamante ne si kon mu nga woon foofee ca Maroc daal kon nag ma nga foofee kon ca Dubaï di lëmbe nag foofee nga xamante ne si kon moo di ca Dubaï nag moom mi di Farba Ngom nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal nekk na foofee daal kon ma ngay galayaabe di def lu ko neex di sallar ñu ko nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal dem na foofee nga xamante ne si moo di ca Dubaï daal fa la logé kon daal fa la nekk ba jamono ji ñu bari nag moom génn nañ nag di wax nee nañu kii nga xamante ne si moo di Farba Ngom li nga xamante ne si nag moom lay def foofee ca Dubaï nag lépp suñu xaalis la koy defee kon nag président bi kon lu muy xaar ngir arrêté ko nag foofee nga xamante ne si moo di ca Dubaï wala mu def ko arrêt international boo xamante ne si kon fépp foo xamante ne si dana fa dem rek bu wàccee ci réew mi kon ñu mën koo ne ko nuus nag yóbbu ndogu si ndax mu mën a gëqiwaat suñu xaalis bi nga xamante ne si mi ngi ci biiram boobee nga xamante ne si kon moom la yor ginnaaw bi nga xamante ne si nag gis nañu image yooyu daal mu nekk foofee ca Dubaï moom mi nga xamante ne si moo di Farba Ngom wax nañu daal li nga xamante ne si kon daal moom dafa amee daal mooy di kër yoo xamante ne si kon fa la dëkk nekk fa nag moom nag ñu bari nee nañu daal xalaatu a tegaat tànkam fi nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal ba tax na daal kon daal kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président de la République daal na def li ko war ci Farba Ngom mu génne wax suñu xaalis bi nga xamante ne si kon lekk na ko ak li nga xamante ne si kon defoon na ko ci tournement yi nga xamante ne si kon ay liggéeykat la ko defoon lépp nag daal mu war ko toppee nag ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal lubool gu métti kon ña ngi ko koy jiiñ moom mi nga xamante ne si moo di Farba Ngom bu sàggadul nag kon coow loolee daal bis bu ne toq ci nopp président bi kon mën na ko indil musiba mbamba kumba bu nga rëy ci moom mi nga xamante ne si kon moo di Farba Ngom daal kon ma nga foofee ci Dubaï image mi nga xamante ne si kon daal mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi daal ak information yi nga xam ne daal jot nañu ci daal nee nañu buñ sàgganu daal kon mën na faa jaare daal toog fa moom bañ a ñëwaat fii nga xamante ne si moo di ci réew mi ndax kat nag li ñu koy tuumaal nag bari na lool du xaw a tege loolu ci aw ndoddam moom mi nga xamante ne si kon moo di Farba Ngom nekk maire bu Agnam moom mi nga xamante ne si kon daal ma nga foofee ca Dubaï ñu waxaat ci keneen koo xamante ne si kon daal mi ngi sàkku ñu arrêté keneen di ki nga xamante ne si nekkoon avocat Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moom nag li muy sàkku daal moo di kon ñu arrêté ki nga xamante ne si moo di président bu woon di Macky Sall ndax kat nee na kii di Macky Sall daal dañ ko war a def nag li nga xamante ni moo di haute trahison dañ ko war a toppee ndax kat li nga xamante ni si kon moo di mujjantalu nguuram daal li nga xamante ni si def na ko fi nag loolu nag trahison ci réew mi la ba tax na kon daal des nañ ko war a toppee nag moom mi nga xamante ni si kon moo di avocat bi wala kon avocat bi nga xamante ni si kon moo di maître Ciré Clédor Ly ginnaaw bi nga xamante ni si kon daal nee na président bi fi nekkoon daal dafa nekk koo xamante ni si kon daal da doon def li nga xamante ni si kon moo di haute trahison fi nga xamante ni si kon moo di ci réewum Sénégal gannaaw boobee ba tey jii nag moom mi di kon di koo xamante ni si kon moo di maître Ciré Clédor Ly nee na daal kon jàpp ko daal dafa war ci nga xamante ni moo di Macky Sall mu mel ne kon nag ñu di waa état bi daal digluwuñ ko ndax kan nee ñu doom seen liggéey daal la ñu gën a tal ko jamono ji buñ paree nag su li nga xamante ni si moo di seen projet yi teg nag danañu xool nag képp koo xamante ne si yoon def na wax nag dañ ko war a jàpp nag des na ko jëli ak fu mu mën a nekk nag indi ko ci réew bi nag def ko li nga xamante ne si kon moo di daan yi nga xamante ne si moom mu la yayoo moom mi nga xamante ne si kon daal moo di maître Ciré Clédor Ly ginnaaw bi nga xamante ne si sàkku na kon ñu arrêté kon ki nga xamante ne si moo di Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ne si daal def na ay mbir yu bëree kon ci lim ko jàppee daal ci réewum Sénégal ak fi ak loo xamante ne si kon daal ay ñaawteef la yoo xamante ne si def na ko ñee daal na war nañ ko mën a arrêté fépp foo xamante ne si daal fa la nekk moom mi nga xamante ne si kon moo di président Macky Sall tey ñu wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndogal li nga xamante ne si jël na ko foofee nga xamante ne si moo di ca kanamu géej gën a kër yi nga xamante ne si doon nañ ko fa tabax ak yi ñu ne waaj a tabax nag nee na képp ko xamante ne si tabax na fa ak kër nag wala kat mu am xelum di waaj a tabax daal nee na ko dakkal ndax kat foofee daal day loo xamante ne si moomeelu Sénégal la waaye du moomeelu kenn tax na nag kon daal mu ne da képp ko xamante ne si am na fa kër daal wala mu fay tabax na fa dakk kuy waaj a tabaxit bu am xelam jëm ca nag ndax kat bu fa tabaxee dana ko perte ñoom ñëpp nag daal nee nañu daal li nga xamante ni si kon moo di dogal yooyee daal kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël di son excellence président de la République daal nee na lépp loo xamante ne si nag moomeelu Sénégal la moom kenn du ca teg loxo Sénégal yëpp danañ ko moomal seen bopp waaye nag du loo xamante ne si dañ koy caxat-caxatee ci réew mi wala loo xamante ne si nag du jarul yoon ñu nar ko def ci li nga xamante moo di ci réewum Sénégal loolu rek nag lay bañ moo tax nag lépp loo xamante ne si ndogal la rek bu ñu jël ci li nga xamante ne si moo di ci réew mi daal des na ko doxal bu baax a baax kon nag kër yooyee daal képp koo xamante ne si am na ci ak kër gu mu doon tabax
daal bu mu ko yëggalee képp koo xamante ne si doon na waaj pour tabax tamit bu mu ko yëggalee di kàddu yi ki nga xamante ne si kon moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ba tey ñu wax ci loo xamante ne si nag ñeel na ki nga xamante ne si moo di député bii di Guy Marius Sagna moom nag kon ña ngi ko gis foofee nga xamante ne si kon moo di ca Bargny waa Bargny nag ñoom nag li ñu doon kaas daal moo di li nga xamante ne si moo di centrale bu charbon bi nga xamante ne si def nañ ko fa nag nee nañu daal da leen métti lool dañoo bëgg nag ñu jële ko fa ndax kat li mu leen di yàqal dafa bari lool ñoom nag yi nga xamante ne si ñoo di waa Bargny nag ci la ñu woowee ki nga xamante ne si kon moo di député du peuple di Guy Marius Sagna bokk ci mouvement bi nga xamante ne si moo di FRAPP nee na nag moom daal li nga xamante ne si kon moom lay xeexal nag di waa askan wi daal fépp foo xamante ne si woo nañ ko fa rek dana fa dem moo tax nag mu dem foofee nga xamante ne si kon moo di ca Bargny ngir jàppale leen ci seen xeex boobee waaye nag li nga xamante ne si daal woo na leen moo di njiital réew mi di président de la république ba monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne si kon moo di ilimaani jëwriñam di Sonko ndax nag nee na ñoom ñaar doon rek la mën a woo ngir ñu jàppale ko ci xeex bi nga xamante ne si ñii di waa Bargny bëgg nañ ko nag ndax kat ñoom daal nee nañu nucléaire charbon boobee daal nee nañu daal moom lañ fa bëgg a jëlee ndax kat di leen yàqal dafa bari lool ba tax na daal ñu génn kon takk ay morceau yu xonq daal wàcc ca mbedd yee nag ko ñaxtu nag di nag li nga xamante ne si ko joytu nag fii ci réewum Sénégal ndax daal nee nañu nag li mu leen di jural ci loraange daal dafa bari lool te mënatuñoo supporter loolee nga xamante ne si daal moom lañ fay nemmiku moo tax daal ñu génn kon wàcc ci mbedd yi ànd ci ki nga xamante ne si moo di député de la peuple di ki nga xamante ne si moo di Guy Marius Sagna wala kon Mohamed Sagna ki nga xamante ne si kon daal nee na moom député réew mi la député peuple bi la ndax kat nag moom député xeex bi rek moom fépp fay rek Sénégal la koy defal waaye nag du pouvoir du opposition du ci yenn koo xamante ne si nag jaral na ko nag muy jaay laay fam wala muy def loo xamante ne si kon waru ko moo tax nag mu dem foofee ca Bargny kon ngir xeexal leen jàppale leen ci li nga xamante ne si kon moo di seen xeex boobee ba tey ñi nga xamante ne si kon ñoo di maire yi kon daal tey dañoo banque seen i loxo tàmbali ko tey ji jëmale ko ajjuma nag ndax nag képp koo xamante ne si kon dana déposé li nga xamante moo di extrait de naissance maanaam kayitu juddu yi nag kon yaakaaruma nga man koo déposé ndax kat ñoom daal banque nañ seen i loxo nag nee nañu daal seetlu na ne seen liggéey daal dañ ko xaw a ginnaawal ba tax na nag ñu banque seen loxo fii ak ajjuma neen nañu daal li nga xamante ne moo lañu bëgg daal mooy ñu nemikuwaat seen liggéey yooyee nag tegaat leen ci règlement bu baax a baax boo xamante ne si danañ ci mën a dund mën cee def loo xamante ne si nag moo di seen activité yu baax a baax ndax nee nañu daal ñoom joxuñu leen cër bi ñu leen war a jox ba tax ñu banque seen loxo nag fépp ci Sénégal ndax nee nañu daal képp koo xamante ne si kon bëgg na kayitu judd war a yu demee noonu rek nee nañu daal ñoom duñ ko liggéey fii ba ajjuma nag nee nañu daal kon daal banque nañ seen loxo ci bépp liggéey boo xamante ne si nañ ko amal ci réew mi fépp nag ci réewum Sénégal nag nee nañu daal li nga xamante ne moo di président bi daal kon na leen woo ñu toog ci table wax li nga xamante ne si kon moo leen metti wala buñ ko mënta defit kon ñu ki nga xamante ne si moo di seen ilimaani jëwriñ di nga xam ne moo di Ousmane Sonko ko nag woo leen ñu toog ci table nag wax li nga xamante ne si moo lañu jànkonteel jafe-jafe yi nga xamante ne si ñoo ngi koy am seen liggéey yooyee lépp nag ñu mën koo régler nu mu gën a gaawee wala kon daal seen liggéey yooyee daal des na ko dakkal nu mu gën a gaawee nag kon daal duñ dugg kon ci li nga xamante moo di seen grève boobee nga xam ci la ñu nekk yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp suñu site bi di Buzz SN ni leen koy faral di waxee bu leen fàttee abonné tey partagé tey j'aime dana yokk dalee pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot